Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadisul Yawmi fii ci daayira Nuuru Daarayni. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن أعرابيا أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال دلني على عمل إذا عملت دخلت الجنة قال تعبد الله لا تشرك به شيئا وتقيم الصلاة المكتوبة وتؤدي الشكاة المفروضة وتصوم رمضان قال والذي نفسي بيده لا أزيد على هذا فلما والله قال النبي صلى الله عليه وسلم من شره أن ينظر إلى رجل من أهل الجنة فلينظر إلى هذا رواه البخاري. Abu Hurayra yal na yàlla dolli ko ngërëm nee na ab arabi muy ab arab moo dikkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama arab boo xam ne ma nga jóge ci àll ba dikk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ni ko fa qaal dullani ala amalin yow yonent bi tegtal ma ci jëf isa amiltuhu daxaltul janna ci jëf joo xam ne su ma ko jëfee dinaa dugg aljanna qaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ni ko ta'budullaha la tushriku bihi shay'a yonent bi ni ko na nga jaamu yàlla te bul bokkaale yàlla ak dara te loola mooy gëm yàlla seede ni amul benn buur bu dul moom bañ koo bokkaaleeg lenn te loolu mooy ponk bi njëkk ci lislaam yonent bi ne ko wa tuqimu salaatal maktuba te ngay taxawal itam julli juróom yi nga xam ne dañ ko farataal ci yow yiñ farataal ci yow daal na nga koy taxawal watu addi sakkatal mafruda te ngay joxe itam asaka ji nga xam ne maanaam farataal nañ ko ci yow wata suumu ramadan waaye itam na ngay woor weeru koor nga koy amal maanaam di woor weeru koor ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ko loolu moom arab bi dafa wax ne moom wala si nafsi bi yadihi giñ naa ci ki nga xam ne sama bakkan mi ngi ci ay loxoom la asidu ala haza duma génn ci lii waaw maanaam arab bi laajoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba yonent bi wax ko lii dafa giñ nag moom bi mu noppee ci yàlla mi nga xam ne wax na ne bakkanam mi ngi ci ay loxoom ni lii ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax du ci dolli dara ci lay yem falamma wallah ba nga xamee ne nag dëddu na xala nabi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi wax ne man sharrahu koo xam ne dana ko sopp wala dana bëgg an yansura ila rajul min ahlil janna ci mu xool ci waajoo xam ne bokk na ci waa aljanna fal yansur ila haza na xool ci waaj yi koo xam ne daal dana ko yéem te dana ko bëgg mu xool koo xam ne bokk na ci waa aljanna na xool waa ji ngir li nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digal na ko su ca nekkee sax ca bañ caa génn di ko jëfee comme ni ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam digale mu ne kon day tàbbi aljanna kon dañ ciy déggee ne digle yi nga xam ne mooy gëm yàlla bañ ko bokkaale rek dala taxawal julli juróom joxe asaka ci bu waree ci yow woor weeru koor ji nga xam ne waxee na ne maanaam moom du ci dolli dara yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku taxawee loola rek yam ca képp sax ca sellal ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na da nga am aljanna loolu lay firndeel fii ndax arab bi nga xam ne laajoon nag ko bi ko yonent bi tegtalee ci mu ne moom kat mi ngi giñ ci yàlla mi nga xam ne bakkanam mi ngi ci ay loxoom mi ngi waat ci yàlla ne lii ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam digal muy gëm yàlla di ko jaamu bañ ko bokkaaleeg dara di julli juróom di weeru koor di génne asaka mu ne moom du ci dolli dara ci loolu rek lay yem waaye bi mu paree dégg nga li yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax daf ne ku bëgg a xool koo xam ne nam ngaa gis kuy dem aljanna nituk aljanna na nga xool waa ji ndax kat lii ma ko digal su fekkente ne génnu ci dara moom kat na ngeen xam ne dana am ak texe kon loolu dañ ciy dégg ni kon képp koo xam ne fexe nga ba maandu gëm yàlla bañ koy wéetal ko bañ koo bokkaaleeg dara di woor weeru koor di génn asaka bu waree ci yow di
julli juróom di ko sellal boo yemee ca loola képp te jub suñu borom bi tabaraka wa taala mën na laa defal ak texe loolu la ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam di jàngale kon mbokk yi nañ gën a góorgóorluwaat ci gëm yàlla bis bu ne nañuy fiddle suñu gëm yàlla di bañ a bokkaale yàlla ak lenn waaye itam nañuy gën a góorgóorlu kon ci di saxal julli juróom suñu kéemtalaay kàttan waaye nañuy gën a góorgóorlu itam kon ci képp koo xam ne suñu borom jox na la alal ju bari joo asaka war wala mbir moo xam ne asaka war na jaa génn nga génne ko waaye loola day loo xam ne lu am solo la weeru koor yi nga xam ne mi ngi suñu kanam di waaj a ñëwit saa yu ñëwee nañ ko taxaw comme ni nga xam noonu la ko suñu borom bi tabaraka wa taala digale mbokk yi yooyu day yoo xam ne yu am solo la yu mat a bàyyi xel la mbokk yi ci képp ku ci nekk sax te bàyyiwoo ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na di nga am aljanna kon mbokk yi mel ni foofu la hadis bi di buure ñuy wàccee foofu kon suñuy kàddu di jaajëfalaat bu baax ñuy topp ci jataay yi ci whatsapp bi twitter bi youtube bi ak fépp rek ñu ngi leen di siyaar ci Nourou Darayni di jaajëfal itam suñu sponsor officiel Quincaillerie Industrielle Dieng et Frères nekk foofee ca Bel Air seen adresse yi nekk foofu ci affiche bi jëwriñ di sëñ Mor ñu ngi koy siyaar bu baax di leen ñaanal suñu borom barkeel leen comme ni mu barkeela hadis yonente bi alayhi salaatu wasalaam mbokki fii la ñuy wàccee kàddu yi in uridu ila al islaha ma statu ma tawfiqi illa billah wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñu xam nag ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek moo ñu war leen war ñu bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf